internet la Rewmi International maa ngi leen nuyu leen naan dal leen ak jàmm Mame Mbaye Niang yëkkati na ay kaddu teg ko ci ki nga xamante ne moom moo di seen candidat di premier ministre Amadou Ba mi nga xamante ne moom Mame Mbaye Niang dafa daal di xamal ne rek ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon jàppale ci li nga xamante ne moom moo di mbirum élection présidentielle bu février 2024 wan nañ ko ginnaaw moom mi nga xamante ne moom moo di Amadou Ba moom Mame Mbaye Niang daal di xamal ne rek 92 ci li nga xamante ne moom moo di 120 élus ñu nga xamante ne ñoom ñoo pare noonu candidat bu Amadou Ba ñu bëri si ñoom dañ ko daal di wan ginnaaw ndaxte taxawaay bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci moom daal di mu koy wan ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle gisuñu ko si moom ba tax na nag ñu bëri si ñoom daal di koy wan ginnaaw moom Amadou Ba moom Mame Mbaye Niang daal di xamal ne li nga xamante ne moom moo di gis-gis bu mu am ci nga xamante ne moom moo di Amadou Ba ñu bëri ñu ngi faree ci li nga xamante ne moom moo di seen coalition gis boobee lañ am waaye daa fekk ne nag ñooñu amuñu li nga xamante ne moom moo di courage pour daal di wax li nga xamante ne moom la ñuy sentir ci ki nga xamante ne moom moo di seen candidat de Amadou Ba moom Mame Mbaye Niang daal di xamal ne pour le moment du attaqué ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba waaye bu ko attaqué dina ko tontu bu saf-saf ndaxte moom Mame Mbaye Niang dafa daal di xamal ne am na ñu bëri ñu nga xamante ne ñu ngi ci wetu président de la République Macky Sall liggéey lu ñu benn li nga xamante ne rek moom moo di réew mi waaye dafa fekk ne rek dañoo nekk foofu ne di amal ay manigance moom Mame Mbaye Niang daal di jàpp ne rek ñu bëri si ñoom ay malhonnête lañu ndaxte li nga xamante ne moom moo di liggéey bu président de la République Macky Sall daal di defal askanu Sénégal boo gisee tey mënuñu ko fësal daa fekk ne rek am na ñu bëri ñu nga xamante ne dañuy liggéey contre li nga xamante ne moom moo di liggéey bi nga xamante ne président de la République Macky Sall daal di koy defal askanu Sénégal moom Mame Mbaye Niang daal di xamal ne rek am na ñu bëri ñu nga xamante ne ñu ngi ci biir li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar li ñu mel lañ daal di gisee waaye daa fekk ne rek amuñu li nga xamante ne moom moo di courage pour critiquer li nga xamante ne moom moo di posture kii di Amadou Ba mi nga xamante ne pour le moment moom Mame Mbaye Niang nee na gisagul li nga xamante ne nag moom mooy di taxawaay bi ñuy xaar ci moom jëmale ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 moom Mame Mbaye Niang daal rax ci dolli nekk ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba ku foo la ndax dafay dem ci li nga xamante ne ñoom ñoo di éli di leen defal ay promesse bu promettre fii jóge fii dafay demaat ci keneen daal di koy defaat même promesse ba ji mbëri nag tey gis nañ ne ki nga xamante ne nag moom moo di Amadou Ba nit ku foo la maanaam nit ku nga xamante ne dafay daal di wax fii ni dem fële tamit waxal la même chose ba tax na rek moom Mame Mbaye Niang daal di jàpp ne rek moom Amadou Ba la ñu war a génnee ci li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar au contraire ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ne dañoo war a génnee ki nga xamante ne moom moo di moom Mame Mbaye Niang ci li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar moom Mame Mbaye Niang daal di xamal ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo liggéey lu président de la République wala jàppale ñu ko ci li nga xamante ne moom moo di liggéey bu mu defal askanu Sénégal ñoom la ñu war a génne ci li nga xamante ne nag moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar rawatina li nga xamante ne moom moo di APR moom Mame Mbaye Niang daal di yëkkati kaddu yi nii rek bu mu doon amal li nga xamante ne nag ab l'interview ak suñu naataango yi nekkee ci Dakar Actu ci la daal di yëkkati kaddu yi ñu mel daal di koy teg ci nga xamante ne moom moo di seen candidat di Amadou Ba bi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall daal di jiite pour mu jiite li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar si jongante élection présidentielle bu février 2024 mbokk yi lii la leen indil tey ci li nga xamante ne nag moom moo di xibaar bu tukkee ci nga xamante ne moom moo di Mame Mbaye Niang ci taw bi nga xamante ne moom moo dox digganteem ak Amadou Ba moom Mame Mbaye Niang daal di xam ne rek am na ñu bëri ñu nga xamante ne ñu ngi bootu ci ginnaaw président de la République Macky Sall ñoom ñoo nekk di yàq li nga xamante ne moom moo di deru coalition Benno Bokk Yaakaar ndax liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci ñoom defuñu ko benn ba tax na nag li nga xamante ne moom moo di liggéey bu président de la République daal di defal askanu Sénégal ba léegi mënuñu ko fësal wala mënuñu ko gis comme ni mu waree ndaxte ñu bëri ci ñoom ñi nga xamante ne nag ñu ngi ci wetu président de la République dañuy def ay manigance ay nit yu malhonnête la daal moom Mame Mbaye Niang daal di yëkkati kaddu yu mel teg ko ci nga xamante nag ñu bëri ci nga xamante ne ñu ngi ci wetu président de la République waruñu ko liggéeyal waaye tey ñu nekk fii di daal di def ay manigance wala ay li nga xamante ne ay complot daal di koy jëmale ci nga xamante ne moom moo di liggéey bu président de la République daal di defal askanu au Sénégal mbokk yi lii lañ indil tey nañ leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne nag jëlee nañ ko ci xibaar nañ del soit fii li yekkee leen ko incha allah ma leen jox dig daje di leen naan bu leen fàtte abonné bu ko defee rek ngeen mën a jot ci yeneen jotaat xibaar